asalaamaaleykum mbokk yi ñu amaat mbégte lool di kàrt ak yéen ci xibaaru météo yi leen yëgal ni kat tàngaay bi xaw naa fees lool ci digg réew mi daanaka passewul ñeent fukki degré mais nag am na tàngaay surtout ci diggante Saalum bi jëm ba côté Fuuta bi ak fajar goo xam ne dañ am sedd boo xam ne na takku lool jëm ci Ndakaaru Ndar ba côté Ziguinchor loolu nag ànd nag seddaay ak période bi nga xam ne période seddaay boo xam buy dugg ndànk-ndànk la ñu xool nag niir yi nu mu tëddee ci Afrique sowu jant niir yi daanaka bëriwul tey jii niir yi nga xaw ak ñi nga xam dañ koy gis rek mooy côté Mauritanie bu jógee ci géej gi daal di dugg tuuti ci digg réew mi dugg côté Mauritanie mais côté Sénégal nag asamaan su leer la ñu am daanaka jant bi na fenk bu baax ci bëccëg bi ba tax na tey jii ci guddi jëm ci ëllëg li ñu xool mooy côté seddaay bi fa muy gën a fese mooy côté Kolda mu am fukki degré ak ñeent fukki degré juróom ñu am ko Sédhiou naka noonu Ziguinchor bi ne ba Ndakaaru daanaka mooy gën a tàng tuuti sax boo leen xoolee diggante Ndakaaru ak Thiès parce que ñaar fukki degré ñaar la ñu am ci diggante Ndakaaru ak Thiès ñaar fukki degré ñu am ko Louga fi ci des yëpp diggante saw réew mi nañu am fukki degré juróom-ñaar Mbuur bu ñu nee ba ci Bawol bi nañu am fukki degré juróom-ñett fukki degré juróom ñu am ko Linguère fukki degré juróom-benn ñu am ko fële ca Podor bu ñu nee ba Matam na am fukki degré juróom-ñaar ñaar fukki degré fële ca Bakel ci guddi gi Tambacounda na am fukki degré ak juróom-ñett Kédougou tamit na am température bu xaw a mel noonu ci guddi gi bi ne ba ci bëccëg gi nag bëccëgu àllarba gi nu muy tëddee ci wàllu tàngaay bi daanaka Dakar du tàng Dakar na xaw a feex tuuti ci guddi gi parce que na am fanweeri degré maanaam li leen di wutale ak fajar gi mooy juróom-ñaari degré parce que na am ñaar fukki degré ñett ba ñaar fukki degré ñaar mu dem ba fanweeri degré mooy gën a feex tuuti ci di ci des ci Sénégal bu ñu nee ba ci digg réew nañu am ay fanweeri degré ñett diggante Thiès ak Mbour naka noonu ñu am ko loolu ñu amaat ko tamit Ziguinchor ak Sédhiou ak Kolda muy fanweeri degré juróom-ñaar fanweeri degré juróom-ñett ñu am ko fële ca Kaffrine daanaka mooy gën a tàng sax naanaam Kaolack Kaffrine na am fanweeri degré ak juróom-ñaar Diourbel tamit mooy gën a tàng moom ak Louga ndax na am fanweeri degré ak juróom-ñett bu ñu demee ba ci penk bi nag na am fanweeri degré juróom-ñaar fële ci Tambacounda fanweeri degré juróom-benn ñu am ko fële ca Kédougou naka noonu ñu am température bu mel noonu Bakel am ko Matam ak tàngaay boo xam ne daanaka niir nañ ko am par yenn saay daanaka tam ñu am ay asamaan soo xam dina fës bu baax donc mbokk bu ñu ko tënkee nañu am seddu fajar bi jëm ba ci guddi gi surtout ci diggante waaxi Ndakaaru diggante Ziguinchor Ndar ba Ndakaaru li ci des nag tàngaay bi nañ ko am tuuti ci bëccëg bi na am fanweeri degré juróom-ñett ak lu tegal donc mbokk yi loolu la ñu leen doon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam